tambli da ngay nax sa bop bala yaangi nax sa bop na la duma dal la jox la say mbok ki la yobu gaday mago flip flop gri mago duma tan ko yow ma nil ak mom bala bari nga wax na la nopi lo na la duma na la dal na la joy lo mu se responsabilité am nga problème takatu sax ñaari yoon la la wax